photographie, mon père. Ouais, mon père. Quel est le problème? Ouais, Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ci mom lañu mokalé xassé yi ci mom lañu mëné daaj yi ñu doon daaj tay kon nak jërëjëf ba lay sa ñi ngi lay ñaanal ci taxaway yalla yag li rek lañu soxla ci seen jëm yi waaw di ziaré nak suñu baye baye jaw di imam di porte parole jakka ji momit téw na fi sank ay ba téw nañ fi sank ko delu ci wat té mi ngi dogu joggé Dakar baye jaw ma ngi lay santat mom nak bis bu ne ma wax ko mom wayjur la ci wette yep waye wayjur la lu jitu li ndax suñu nijaay la ndax mok suñu nijaay daan def defalo lepp kon ñi ngi lay ñaanal suñu borom kon lay yagg sa taxaway di len ziaré nak té di len présenter jëm ji nga xamanteni mo dugg ci sank moy baye dudu gey di cheikhou baye dudu ndaw waye di muqaddamu cheikh ibrahima niass di jëm jo xamanteni ni ñom sen tek sen togaay bi bay ñew dama ci bëgg lool ndax dañu bokk lu ñu taxawé bay dudu ni talib cheikh ibrahima niass la waye defar kat la yar kat la dimbali kat la tey nak waxtaan kat lay nak ci suñu borom may ko fasahatul kalam bo xamanteni ni mu jang am xam xam té xeyna du xalé waye du yenn mag yi waye ku ko dégg mo wax nga xamni xam xam jaral la ko di geussu ñun l'islam ñu boole ak dëkk no ngi koy xiaré di am mbétt lool ba paré mu am yeneen cër yu mu defal yo xamanteni sëñ ah ma ngi koy séré la mbolo bi daf ñu dimbali li tax mu dimbali ñu moy da am liggéey bo xamanteni da ko tambalé ci fele ñuy wax keur ma jabe muy jawiya ak internat am ak yene taxawal fi dara alquran ci jangal ndaw yi te lolou li tax mo am solo gis ni ñi mu andal ñepp nga wër nga wër ko ñi ci ëpp ay bokkam la te ay dekk dok ñu bokk dekk keur ma jabe te xalé yi ni ngi leen gisee ni ñu and bu ñu ay jaay bu ñu ño xamanteni ni dafa leen foré fenn ci Allah ku ci nek ndigalul wayju mo tax nga top fi lañu dekk ci keur nek universitaire di jang nek université ñeneen ñi nek ay borom xam xam di jang ci école yu mag yi té ku ci yëkëti kaddu di jang alcorane yow fi nga tok dang koy yëk l'islam nak lool rek moko yor fo mëna nek na nga défar défar bu jup té wër té mom ci lool la nek comme ni nga xamanteni mom la di Serigne Massa Mbaye mi nek lool tax mané sen togaay bi dañ ci bëgg lool té yalla cër bobu nak bu ñu defal dafa wëlbatiku ñoom mu ànd ak ñi nga xamne ko ñoom la àndal ñëpp ñëw ci suñu jëm wax ne liggéey boobu da daf cee bëgg ànd ak ñu ndax dañ cee dolli di jàngal fii xale yi alquran ci anam boo xamante ni masha allah ñi ngi ciy góorgóorlu comme ni ci oustaz ñang mi di góorgóorlu bay daam jóom mais ci góorgóorloo avance inscription bu yomb ak paiement mensuel bo xamanteni bu yomb 3000 2000 francs kon lolu di lo xamanteni lu mata biral la ñepp degg ko ñun nak limu ñu ci dimbalé moy kéro kat mo wo dañé liggéey bi du kenn moko mëna mbolo ci gën té mbolo mi ci gën bokk na ci ño xamanteni yalla di ngul leen tuuti ci koom wala ñu am xel waye ñu sukk ñu tuuti ci ay ndombay tay ko ba sen loxo mëna yegg ci ñu yeggul mu ne ñu dañu bëggoon lolu nga and ci ak ñun kéro bima ñëwé fi ci gën bi dama né li dé yi ma ñaan koy fassiyene ci digël Serigne Touba waye bi tambalé mom xamna ma xamna ndax ñu lepp ñu ngi def digël Serigne Touba lañ ko tuddé kon mu and ci ak ñun nak ñi ko ci sant bu baaxa baax kon loolu lay wax ni mo am na lo xamné ci cëré lañ ko ñi ngi siaré Serigne Ibrahima Sall bu baaxa baax mom tamit di
jambar di talib cheikhou khadim nek li ci gox bi di nak di liggey ci lu yëm ci walu talib français amna ay mbir yo xamanteni ni nak da koy defal gaay nañ ko sété nañ ko sété buñ ko sété ci niñ ko serigne cheikh amad tidiane diallo nak dama bëggoon serigne bi bu ngeen mako maye hein serigne bi bu ngeen mako maye digal dama bëggoon serigne cheikh amad tidiane diallo mi mom wax deug yalla maamu fi tey bo ba leen waye dama bëggoon ñu yëkëti kaddu yi gatt bu paré ñu jox serigne salih sow mi waye nak bu ngeen yëkëte ba paré du tax ngeen dem de waaw da ngeen di da ngay yëkëti kaddu yi ba paré togal bu ngeen yëkëte ba paré ñu déglu serigne mambo déglu serigne salih sow bu ko défé leneen li ci top top ci ki ñew ni légui ni yaay sama barki demb bima leen di wax ni ki ñi wone ci télé bi sama jarbaat la moy serigne mortale ñaan touba diko xamanteni bis bi mom leen rek moma ci daxari nit ñi yitté yi ñu toll ak cioné yi ñu nekk moma ci daxari te woor na ni buñ fi mëna tok ba ñi wara yëkëti kaddu yëpp yëkëti kaddu waye li ma leen mëna waatal ci cheikh ak di mom boole ku fi tok ku fi yëkëti kaddu di wax ak ku fi jàng jarna jar manam ni mu koy défé ak ni mu ko xamé ak ni mu ko mëne jar na ñu fanaat di dem xaar suñu mbokk daayira talibé cheikh yaangi ni ñom mulay ñoo bi ñew nañu lool nak man dama ci sant yalla rek ta wax deug yalla ko mo neewon sax bes bi ni lay dal bay pam ndaw ñoo ngi lay xaar bi ni dogu ñew and ak wa jaxay bi yep mom fofu rek la yem seydou senor la ci serigne ibrahima diop kon xamna bu ñu topé cadeau yi dina doy waan waye nak dama leena wo ba pare ngeen bayima programme nak lool nak mom ma ci xawa jaar légui nak ci tool ni da ngeen may wax rek noy def légui serigne cheikh do bëggoon nga yëkëti cadeau yi gatt rek bu ko defé ndax ñi nga andal micro bi dafa melni mënul def mu ñëw rek yëkëti cadeau yi gatt bu paré serigne mam morset bu ko defé nga daal di wacc ñu defé ko non rek ñu ngi jéggulu nak ñu ngi jéggulu bu baax baax assalamu alaykum wa rahmatullah ñu di nuyu ñi fi téw ñep di nuyu mbokk dëkkal door ñu té fën tayoon ñu rawati na fi ñu wax di ngi tax di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi yëpp comme na ko Seyd Cheikh waxe yaakaar naa ni ku gis mbooloo mi gis nit ñi ni mu defee yitti ci bisam bi ñu xam ni moom ci boppam moo ko won waaye itam moom ci boppam moo mel noonu bis bi nag dañ koy bàyyi borom bis bi parce que ku wax safar xam ni safar am na borom moom lañ koy bàyyal mu fayal ñu ko ñu koy ñaanal yàlla yàlla dëggaloon ko di ñaanal yàlla lii mu def mu doon loo xam ni at bu jot da koy mën waaye at bu jot mu yokk te insha allahu rabbi ci kàttan yàlla borom bis bi jërëjëf Serigne Cheikh beneen bi ci topp la tax ma jox Serigne Mamour ma leen di wax yóbbante boo ma leen koy informé yéen waa jëf wax li nga xamante ni moo ci am te am na yéen ci dëkk bi te li ma ci gën a nekk ku ñu am yaakaar ku yaakaaru kon nag bëgg naa ñu ñëpp ñu bàyyi ko xel ubalul kenn bu gëm lépp lu ay soxal boo ko demee di nga ci am lu ko di nga ci am li nga bëgg incha allahu rabbi kon loolu moo doon li nga xamante ni préfet yóbbante na ko imam ma boole waa leen ko dox Serigne Massamba bàyyi buubu yéen ñëpp wax naa ko seen tur te incha allahu rabbi nee na mi ngi leen di xaar lépp loo xamante ni seen i mbir taxawaayam am na ci solo mën na ci dara incha allahu rabbi dina ko jël Serigne Cheikh maa ngi lay bégee lool di la kontaane di la ñaanal yàlla suñu borom dolli si tawfiq bi ñu yàlla boole ak booba ak léegi li ma gis yow mooy ngor jom fulla ak fayda rek laa gis yow kon yàlla yàlla jàppale la yàlla yàlla taxawu la maa ngi ziare nag sunu mbokk boo xamante ni xëy na bokkuñu diine comme ni nga xamante ni moom la ko alquran waxee lakum diinukum waliya diin
waye muy ci bokane bi koy ñaanal yalla yalla defal ko wër ndax nak seigne fallu bi mu ne kepp ku fi tew tay da ngay dem aljina am ku ko deey ne ba amna ay catholique yi fi taxaw rek mu ne ko lo ci soxre way ñi ngi siaru ba seigne am di fal khalifa mam cheikh ibrahim fal diko ñaanal bu yag fi lol tam and ak wër ba lim bëgg liggéeyal cheikh rahim fal suñu borom bari xol lo xewé ñu ne ko leeta mu ñu mam cheikh ibrahim fal ci borom daru mufti nga xamni seigne touba mo ni ibrahim man lazi lam yufariquni fi sigharihi wala fi kibarihi wala yukhalifuni fi sigharihi wala fi kibarihi dara cher mu ko wuté ak man bamay nekk ndaw ak bamay nekk mak mustata gom man ci lenn bamay nekk ndaw ak bamay nekk mak motam ko abdul ayman yasa burku na jor ne ko mata taqa aynuka ala hadhihi al khuluf wa tayaqqam bi anna katibaha radin ridan la sukhta ba'duhu abadan dara cher no bu su pet tege ci bind mi xamane ko ko bind gërem na gërem lo xamane aw mer stack motax borom daru dem ndar ndar na ku fay dem jamono joju ray lañ fay def borom daru rak ci tuba mo ko baye jël engagement dem ndar ek ndar waxtu fisbar yobul lettre seigne touba niko seigne touba waxe wala ko defé ndax ka seigne touba niko lettre bi bo demé ko batalé bu ko yobante jox ko ginnan gouverneur loxo ak loxo borom daru dem ex fa waxtu fisbar fekk na gouverneur nek ci kaw def cherche waye borom daru dar ñu ko ni lettre da lay def niko sama majjé né na da ko jox ginnan gouverneur loxo ak loxo né na jow lolu lo gouverneur dégg ba sakku ci bor bob la ci xala cheikhul khadim may wola ñu ko dédé rak jé mu wacc ba mu waccé djel parat pour mu nante tek ci letal lor ci tamuy wax nan ko lay so yuji bu sawadul jismi tafahatul fata wa su al fahm ak bam da jang xam xam bu di moy aybu nuju xol bidiw ni bidiw bele mo tim te ba kan mag ju ba di cheikhul khadim ta makke bari di top bidiw bi di top bidiw bi excitant makke bari lolou sa gaw la tambe mo tambe gisu sabar gi ñi magal sa gaw bam daru rek ci sabar la dem duñu sabar ci fanel bi samedi bi la borom daru ek fek seul doa don na digal suñu bo waru te bugati gel bi di bagal di xatrom daru mo ci di bagal di gënde jakké ci kër yi di bagal dara mum cheikhul khadim Jamila, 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 Jam
Allah, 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 All
Yeah.
يا أن
لربك فسبح بالحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى ولا الآخرة خير لك من sallallahu alayhi wa sallam.
amul dara lo xamne dang ko ci geustu xol ko te do fekk mu wax ci yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dila wax kan moy yoonte bi dila wax lan moy yoonte bi sallallahu alaihi wasallam dila wax lan moy beugelam ci yoonte bi den rek doyna ci moy tour wi nga xamne mom la lambo moy qadim rasul lo rek doyon na pour jami yalla yi deugale ci rek ne lepp yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon jotay bu mel non kula ci o daf la o ci beug yalla daf la o ci beug yoonte bi sallallahu alaihi wasallam daf la o ci njub daf la o ci mbax daf la o ci yiw kon ñu lay ndokel sen cheikh di ñaanal xalé yi nga xamne ñom lañuy defal anniversaire bi muy sen qadim ak sen fadila sen salu kon ñu ngi leen di ndokel di leen ñaanal yalla yalla def leen mak te def leen ay mak yu barke ci barke alquran ci barke mbolem jambu yalla gëreem ñu ngi leen di ñaanal di leen ndokel tamit ci li parce que nek na may go xamne ñepp waron nañu xam ni ñi santé yalla ndax yalla bu la may xewal da nga wara sant bu ba xewal yi mu la may li ni dafa bok ci xewal yi nga xamne wax deug yalla mom lañu yalla jaglel motax bi Ousmane di jang ba em ci wara mortali wax ni wa ama bi ni'mati rabbika fa'dis tombe mu indi sadaqa lahu al'azim mu ngi jundju li nga xamantene ni loolu lañu wax rek ne li ni xewal bu yalla may dañu diko sant parce que nit ki bu la yalla may xewal dang koy waxtane te waxtane xewal yi dafa nek sant yalla dafa len shakartum laadi dannakum sant len mo man yalla mo doon len kon ndolal mu ci sant yalla kon ni ngay ndokel ci loolu ci yar bi nga teela won xale ne len anniversaire ni lañ koy defé moy dajé ay doomu julit lañ dajé jang alquran dajé jang qasida dajé bëggante dajé di ziaré wante dajé o ay kilifa ñu tok ñuy tuddu di fatalé ku mag ñu bax ni deug deug lool moy éducation bi nga xamné moy base bi légui ni ñoon jitu waxtaan amna ko xamné mu ci wax né Chamadou Bamba lim jangaré ci tukki mi yépp so sétlo li ci gëna émé tax sama doom xel wadda sax moy dama xamné amul kenn kuy am mayu yalla lu dul ne dafa am natt yo xamne da fay dal ci sa kaw amul benn goor yalla muy am yalla lu dul ne natt yi da fay ñew ci yow ne diko muñ ngir nga mëna am teranga yalla te lima jang ci wax yépp moy natt yi nga xamne mo nga dajale mu dal ko yépp and ak lu muy metti metti neena duma wax parce que lool mu ngi jangale mo do bi indi ñaari saari ne lool la doon nafila moy baqara al imran man ñaar rek la ci deg so sété ci bokku baqara alif lam mim Allahu a'lamu muradi ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سوسيتي بقرة لول مو كاي تامل واي جيخال با امن الرسول بما انزل اليه من ربه المؤمن كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله بو سيتي داي جيخال جيخيتال با لول لا اندي واي بو ديمي سي ال عمران بامنا الف لام ميم رك الله لا اله الا هو الحي القيوم دا غيسني مغي جانغال با تي بو ديمي سي جيختلو تي بو مون لا دو فا اندي سار وو نو نك لا موي ال عمران باموي جيخال مون رك لا جانغال ألف لام ميم الله لا إله إلا لا هو الحي القيوم لا ضل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما لا يديه وأضل التورات والإنجيل من قبل هدى للناس وأضل الفرقان إن الانتقام dege ku deg lu wax ni ci Ali Imran da nga xamne Chamadou Bamba fu deggon tankam fu xam na xam na ni weddi ñep weddi won jidul kawte fi yalla yi te kep ku weddi kawte fi yalla yi sa fay moy safara wa ana nak ki nga xamne dafa gem moy yalla yi andak nak yalla ñeuk na wacce li ñuy tudde tawrat ak injil wa bi mu ñewé indi furqan moy ñi takali deug ak fen kon waaji xam na ni ñi ni lu ñuy bari bari sen may limi reey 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 reey
Saya pergi jumpa mujeng ayah si.
mujje nga mibre mujje nga yene ca taxulare doy nga kureli fo jëm ñu wër la ngir jëm yalla ki tam nu gëm la ba jox la ngir kuy wuti sere kuy wuti sere doy na ci sere janguma tere ca melni dexi yow doli noti yow yok noti yow sop noti doli ndawali ma ngi jeddu ni waral ma yeddu ko jëm ji ku ñak ci ñak waye nak da nga siri la serigne fallu wax ñet sant yi serigne fallu da leena am lu leen fure muy geey jaw fek muni geey geej jaw jeewal fek ci tour leen kon bu fek wote bis geey ñew ci di wone geej yi mu doon da nga siri lo waye nak dama bëgg gi serigne touba ñu neexal jar la ko kat nak ku ñak ki ñam man def so ba tay xéma tok damay wax ni jëm ji li xamugumo waye ñaar do nga tax na bëgg serigne touba ak geey ji mu sax ta fam waaju mu ci geey la sax wor ku sant bi dama lay bay waye bëgg ki nga bëgg serigne touba lu wër dama ñu jëm li leen mo ngir jëm serigne touba ñu neexal ko jar nako kat Je suis un peu plus de temps. Mu dem jepp lu ci laye waye cheikh ibrahima la gëj jeere jepp baye ma sha Allah loro moy li nga xamne moy deug manam khul jaar haqq wa la qalbati ila al-batil kana law alquran daf ñu waxone inna awliya Allah la khafun 'alayhi wa la hum ya'zamun wa ki nga xamne yalla moko tan def ko muy wëlli yalla ne boko nono he man yalla nga songu xare wa ki nga xamne bo nono wëlli yu mom nga songu xale te nga bëgg wali yu yalla moy mingo ko ko neex lima bëgg jangale fofu rek moy ne ak fiñ ko jaarale yépp mu muñ bi mu ñëwé ci fim dëkk ci am neek lañ ko duggal def fa ay jam jam duggal fa ay xej mané ki gaynde manalu dara te moy ñawka di tiafka gi nga xamne gaynde ku ne xamne bu xifé ni mel ak nit ndax omnivore la da fay lek yapp rawati na bu xifé ñu kifal gayne jox la ko manol la dara wa comme nak sel ak gayne mo la man ta jam waxuma la wéñ go xamne dañ ko tap comme sel deugul bu baax li may wax li nga xamne ci piba legi wax nako ci alastu rabbikum ba yalla la ndax duuma sen borom ruhu yeb ne wala ñetti sappé lañ leen sappé ñetti sappé rek la ruhu yi sappé won benn bi dañuy gis yalla di dégg kaddu mu benn bi dañuy dégg wax ji té duñu gis té mujjé benn bi gisun té mujjé déggu ka ñetti sa pay yi la won waaw ki nga xam na nak bam nga kun la lepp taxaw ci la gay ñaawé ndax taxon na wéñ wéñ am ñaaw ka fexem doom adama mo tap o wéñ muy teug bi moko tap bam mel ni rabbu mu limé ko bam ñaaw ñu fexé ko kon ñoko samp wa li nit fexé ak li yalla nam bu cëpp doore la hawla wala quwwata illa billah fexé ak kattan yalla rek la ñeël waye and ak lool limi metti metti mom mu ngi deglu di jangale bi nga xamne moy dar suñu ñi jangale ci kër ga moy la tatlu bi azalad al khalq bila ta'udud inda malik la wala la tafra'an bi anim anim ta wafra bi man anama in haqata kullu ni'matin tazuru duna man azza wa zaaka baqin fi kulli zaman li ku ko xam da ngay nokkol bul ut teranga ci nit ki ut ko ci yalla teranga bo ut ci nit ki dama fi jog teranga di jog fi te yalla me koy joxe du ko jog kon te nga bekk ci yalla mi tax ñu teral la kon dañu dama bëgg ñu bayyi xel ne chamadou bamba khadim rasoul yalla moko jaglel senegal cheikh ibrahima niass nak waxon na ci waxam ju reey jëmu ne dafa tollu fi ci kaolax
mune ma ngi owu yonenti bi ci muntaha bil ya fi aduna ya lo garaw la mune ma ngi ni di owu yonenti bi fu ngo wax kinini ya wala rasulul ila al alamin rasul ila al alamin ta قديم الثواب الباب وهو مؤمل يا بكريما وهو ذيل أطالا قديم سبك بيد للجير بأقزى القرب مولاي أوي تشقرف تفضل سوري يدعو مولانا إيه محمد xam nga lu tax mu wax loolu gaa ñi ba muy oote dañ ne ko waykat yoo na ko bamba ji ba muy doon dañ ne woon ak ña ne woon di sori seeni taawa jébbal sët yi dikk sët sataat yi ñëw te ñoo doon wax ne du dem moo tax bàyyi na ko ña doon wax ne yonent ci yàlla Mohammad yow doo génn Makka maa ngi nii kaw la nekk ca àllab tey bañ a seen ba fa gën a sori ci xarfu di la fa ooyoo te ñu ngi nii di la tudd yéen a waxoon ne du dem waaye law na àgg na fu ngeen foogu toon suñ demee ba tubaab ne ko mu naan la Mbacke tubaab bi mëkk loxo naan Mbacke ab américain naan Mbacke anglais naan Mbacke waaw loolu am na lu muy jàngale loolu la muy jàngale mooy bu nit ñi jeexatee ci nit ñi yow jeexal ci yàlla Cheikh Bamba dafa joxoon yàlla boppam benn baat daf maa neex léeg-léeg ma ko yow Mame Lamp nga xam ne danaay wax ne man Serigne Touba daf ma koy jox dama ko koy wax ne ko Serigne Touba daf ma laa féetale lu tax mooy man borom jill laa damay daanu comme il le faut man moom damay daanu du ma ko nëpp damay daanu boo ko tuddee rek ma yëg ne tudd ngay tudd ba kan nekku ci rek dem la parce que boo tudd yàlla waroo am yow bu fi nekk soo fi nekkul jëlee fi nit ñi bu fi nit ñi jógee ko yàlla na fi te bu fi yàlla nekkee foofu noonu la garantie mën a amee ne ku teew ci jotaay yàlla yàlla lay fay foofu pertement du fa am waaye kii tudd yàlla ngir bakkan di tudd yàlla ngir muñ ko jox di tudd yàlla ngir ne ah nangam rajo baa tax nangam ma gis ne bu koy tudd daf cee jeex ma ne ko dëgg la benn baat laa ko wax faraktu iblis sama jëmmeoon ma faasi bi tàqalikoo naag iblis ak mbooleem xaji kañaan waaye laazamtu rasulullahi salallahu alayhi wa sallam jëmmeon ma saane waa jawartu waaw gis nga ko waaw ki tàmbali na maa ngi tàmbal ci turu borom wa bismillahi rahmani rahim ànd ak tàmbal ci turu yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mi def ci àdduna waaye mooy yërëm ne ko soba làkkam ñu mel ne dafay indi wëy wi loolu nag doon xaar nga xanaa boo ne bismillah da ngaa war a tàbbi ci li nga war a wax wala mu ne aawatu billahi mine cheytaan rajim nangam bismillah wa bismillahi rahmani rahim wala du noonu léegi caméraman bii di ma jël lumière bi ci boppam dafa taqoog man wala dafa jaxasoog man gis nga ko moo tax lumière bi dafa taqoo ak man taqoo gim taqoog mën a tax mu mën a tàggat li ci moom te ka man maa ko defar ba pare mooy leer gi dellu ci man leer dellu ci leer ñu jël leer googu boolante ko mu nekk ci lëndëm ñu jël lëndëm googu yóbbu ci lëndëm muy lëndëm ci kaw lëndëm egg ci tërës ñu dajale ñaari maanaam ñetti lëndëm yooyu togg ko mu nekk leer goo xam ne boo xoolee di ko gis suñ demee ba lu dee di tegtale luy dund xam nga ne yàllaa fa jaar wala buñ ne diw doomi diw ak diw doomi Mamour Ntassale ak doomi Mame Diallo kooku mën naa am lii attention pour nga xam muy Serigne Touba bul ko def muy yàlla dafay ëpp da nga koy def rek muy nit comme yow mu wér ne kii dafa am nday am baay ndayam liggéeyal baayam am ngërëmam am doom yu mel nii ci ngay mën a jël exemple waaye boo ko jéggilee nit rek yóbbu ko ci ndayoon yàlla rek dootul xamoon
Mais le virus est
Ndamal daru moko ouf tuddu ko
manter na ibra fatim mom jëm ji tok di baye dur amna lu sekk ak baye serigne abdourahmane lo li nga xamanteni ni njabotu cheikh khadim gi ñu ci bari mo len jangal dal len alcorane ci walu ndayam boko topé fofu la bokk muy baye dur mi modax sank gis na ko bi ñi wax ba tuddu mam cerno mu am fu ko yob serigne sall bismillah serigne mortale ñang mi nak mom ma ngi koy tuba nak bu baakha baakha baax serigne sall mi sank dafa juk bu yor micro dañuy doga tambali ma ñew ne ko may ma ndax dama bëgg ngeen cërel may ablay mbay mi seen di ngeen jox mu jang mu bayiko te bobu legi ëpp na 2 heures de temps suñu duma yof te bobu legi mi ngi tok fani momi mi ngi ni dafa and ak équipe jankato xassé yépp ma ngi ci jital bay abdou mbay sindi di diko jotali mbollem nuyo ci jankato xassay di wa ahlu kurel ki xarim ndaw ñu ngi koy jital ci assam di leen ziar bax mbollem ñu téw ziar ci bay dudu diko ñaanal ci borom defal ko tawfiq deug yalla ku bax la abassé lampata ñu ngi koy ñaanal bax ci borom defal ko tawfiq barké borom tuba ñu ngi fassé ni liggéey serigne tuba di ñaan lepp lu ci jang bu jubé yalla nako serigne touba gëna jubal té yoké ko fana cheikh moustapha bu dëngé yalla nako serigne touba djéggal xamna ay jamm yu mata di ñoko yëkëti barké ci wol khatib a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil ummi وعلى آله وخير خديمه وسلم تسليما أصحاب الجنة هم فيه خالدون إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت عملا
نويت شكرا وعليك كلها وكل سهر والكتاب نيديا نويت شكرا وعليك بالخلاوة وخير غاية زرجال أكلا هديتي maha uyobbi wa maha ifasi mal qala li sukura
anfasi iza kataktu tazahar sullahi wa tazami tazini duna lahi iza kataktu tazahar sullahi wa tazami tazini kulla malaki iza kataktu tazahar sullahi wa sabat malayiku tibahi ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله Mais sabia como é a vaga.
Mais est-ce que
nga xamanteni dañoo bëgg Serigne Touba xam nañ ko neen tegi dama lu ne wallahi dama leen di damo neena na damo ñi nga xamanteni ñoom la ba yalla boole ne buñu nekkon ci leneen dara ñu di man dara laaj wallahi dara laaj ci man wallahi wallahi ni bulu way Serigne Abdallah ya wara santat yalla ne jere jëf jëf la ne yow man ma xam ci nga may wol ni nit lu ma wajurum nakoy dox dañ dox and 94 no wacc ci morñal bo yoré xaliss da ngay ñew dox ko and dox ko papa sek sa bay neena sama kanam cheikh ku lu yeen ak gatch na ci dé sa bay wax nako sama kanam c'est sec mi ndam rek la yam Pero que quiero que se me salga, se me salga, se me salga, se me salga.
Allah.